ñu leen ciy ndokkeel bu baax a baax ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawféex di ndokkeel jullit yëpp di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. ñu am mbégte bu baax ñëwaat ci seen chaîne bi di MKTV di seenu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo yor jumaay Touba ak tamit chaîne bi nga xam ne mooy GMT-TV muy Grande Mosquée de Touba ngir émission bi nga xam ne dinañ leen koy amal ci weer wu nekk ñaari yoon muy émission gàgganteku bi nga xam ne miin ngeen ko ci chaîne yi ñuy indi ay laaji diine yoo xam ne dañ ciy gàgganteku di ci ànd ak ay boroomi xam-xam ñu gën cee ràññee nag Serigne Mbacke Abdourahmane ñu ñëw fii ci Daaru Salaam Ndaam ngir ñëw jébbalaat ko tamit laaj yi nga xam ne bokk jullit yi ak bokk taalibe yi yónnee nañ ko fi ngir di ci fas yéene gàggantiku ci seen diine ngir ñu laabire leen ci luy jagal seen àddina ak luy jagal seen ëllëg ñu ngi leen di sant ci ñaan yi ak kàddu yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy yónnee di ko yóbbante ci sëriñ bi di sant yi Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ne mooy réaliser émission bi ak sëriñ Bàcc Ba mi nga xam ne mooy sunu caméraman kon sëñ bi ñu jox la nga nuyoo ñu jublu ci waxtaan wi. aouzu billahi min ashaytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ Abdul Ahad maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu ëtt bi te leen ziar leen ndokkeel tàmbalee ko ci sunu kilifa bu mag gi sëñ Mouhamadul Mountakha waaye di siyaare mboolem waa daairatu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yi ci njiitul al imam sëriñ Afi Ahmad Bousso ñu ngi siyaare mbokk yi topp jotaay bépp di leen ñaanal jàmm àdduna ak àllaaxira di sàkku ñaanal ñu ko. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek bari na yóbbante yu ñëw waaye ñoom ñëpp it ñu ngi leen di delloo seen nuyoo ak seen siyaar ak seen i ñaan. jërëjëf mbokk bi dafay laaj mu ne daal ndax dana war ci góor gi nga xam ne dafa am ñaari soxna tukki ba mu yàgg daal di dellu si ñëw ci ab tukki maanaam ndax léegi nan lay def ay gi maanaam ndax day tàmbulee ci ki mu jóge woon tukki wala day ñëw ci ki nga xam ne ci ki nga xam ne moom la fi bàyyi woon maanaam ci aawo bi lay tàmbulee wala day tàmbulee ci ki nga xam ne moom la jóge woon tukki maanaam nan lay def daal bu ñibbisee ci tukki. bu ñibbisee loolu la bëgg a xam fi mu jamono tàmbale ko. fi mu yemoon rek. masalan bu fekkee day koo xam ne par ñaari bis la ñuy ayeeloo. am ci ku aye mu nekk ak moom benn bis. dem tukki bu dee see na ko mottali bisam. bu fekkee kenn ki matal na ñaari bis mu dem bu dee see na tàmbale ci ka ca des. jërëjëf bokk bi dafay laaj mu ne dafa am jàkka joo xam ne daal dafa gis ne ñoom bala ñoo julli timis dañuy naafila jëkk ñu julli timis mu ne ndax dana dagan man mi nga xam ne du ma def loolu ma jullee ci jàkka jooju wala déet. dara nekku ci ndax loolu am na ci waroom xam ñu ko wax ci mazhab Maalik ñoom ñooy wax ne waxtu timis dafa xam njëkk timis kenn du ko naafila am na yeneen ngir yu ko wax te ñooña bu ñuy julli boo nekk ci barab boo xam ne ñoo fay jiite dañ lay sant nga ànd ak ñoom waaw ko moom li ko mës a wax mën naa bañ a julli ba naafila ba julli timis ba noppi waaye tekki woon nag ne jàkka ji dañ koy def rek kon du ma fa jullee timis. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy atteb safaak wiitar ak it ndax manees naa wuutal yeneen naafila ci safaak wiitar wala dafay sart ci nga def safaak wiitar daal comme ni ñu ko diglee. waaw saa te moom ci sunna witar ci boppam rek. su naafila yi gën a dëgër yi gën a feddli ko dañuy wax sax moo ci gën a feddli ci naafila yi. sunna yi moom nag dañ ci sart safa jiitu. safa nag gën jaa néew ñaar rakkaa lay doon waaye mën na ko ëpp. da nga jul rakkaa yu bari jublu ci safa waaye li gën a néew rek moom mu doon ñaar rakka. ci mazhab bi dañoo taamu nga jàng ci fatiha ak suratul a'la ci rakka bu njëkk bu ñaareel fatiha ak suratul kafirun rakka bu mujj bi nga sëlmal indi benn rakka jàng ci lixlaas ak falax ak naas loolu moom bokk na ci naafila yi ñu gën a santaane yoo xam ne ginnaaw gi yàlla tàmbali ba fajar boo dee yeewu guddi it mujj ko moo gën. booy naafila dal nga bàyyi ba waaw bu fekkee surtout da ngay naafila ci guddi gi ndax mujje ko moo gën bu fekkoon nag da ngay koo xam ne yoo xam nga ne boo tëddee nelaw mën naa am doo yow fajar jotul kooku bala ngaa tëdd na ko def waaw boo ko fàtte woon it ba yeewu fekk noonu fajar jot waaye jullee guñu suba tam xaj fa waaye da nga ko def mën nga def safaak wiitar waaw mën nga def safaak wiitar julli ñaar rakkee fajar door julli suba boo xatee nag nga bàyyi def safaak wiitar daal moo gën di ko wutal yeneen naafila nit xam nga naafila boppam la mën nga ko def ba noppi def yeneen waaw bu fekkee da ngaa bëgg a def yeneen it da nga koy mujjee dafa yooyu ba noppi comme ramadan masalan naafila yi def ramadan dañ koy def ba noppi mujjee safaak wiitar waaw
bu fekkee da ngaa bëgg a julli ci guddi gi mën ngaa def sa fukki rakka masalan safa witar ji nga ba ko boo yeewoo ci guddi gi dafa say tahajjud bay jeexal nag tëj ko safa witar kon kooku man la mooy li gën waaye moom naafila la gu feddlikul goo xam ne sunna yi ñëw yëpp moo ci gën a feddliku. jërëjëf sëriñ bi kii dafay laaj mu ne lan mooy diirub ki nga xam ne al mafqud la maanaam ki nga xam ne borom këram dafa dem maanaam dafa réer dafa dem yàgg ci tukki lool lan mooy diir bi nga xam ne soxna si war na koo xaar ngir ñu war koo dencaat ak lan mooy am atteem su fekkee dafa bàyyi alal naka lañ koy seddalee. waaw xam nga kii ñuy tuddee mafqud mooy ku jekki-jekki xamutuñ ci moom dara. tukki woon na réer. bu dee ci ni mu baaxoo am fi nga xam ne réew moo xam ne ci jàmm la dem. daa jekki-jekki daal tukki woon dëkk sàngam. dem nañ yàgg xamutuñ ci moom dara ne ko daan ni mu daan jaxasool kenn déggatu kenn gisatu ko. soxna si mu bàyyi bu mënee muñ. ci ab dund ne fi kooku la ñuy xaarloo waaye ki nga xam ne gis na ne mënta muñ loolu. ci ab dund wala bàyyi fi ab dund. day dem ci yoon ñu tas sëy waaye yoon da koy tas mu idday ko ñu was fa fase. ñaata at lay mën a xaar. kooku du xaar. walla moom bu demee ci yoon rek kooku xam ne moom kat borom ko dem na xamutul ci moom dara ñu vérifier xam ne lu dëgg dañ koy wax ne ko fas tas nañ sëy bi. mu iddawu bu idda ji jeexee mën naa sëy feneen. bu sëyi woon feneen bu borom kër ba wéet ak moom. jëkkër ja feeñ day ñàkk bu wéetut ak moom nag bu feeñee jël soxnaam. kooku mooy ki nga xam ne daa borom kër dem na te mënatut a muñ. xawut ci moom dara yoon sañ na koo tas ci noonu. muy koo xam ne nag mu des koo xam ne nag moom mën naa muñ te lu ab dund ma nga fa bu ñuy dem bàyyi na fi alal ju muy dunde kooku la ñu wax ne bu yëglee ñu wër réew fa mu demoon gëstu xawut ci moom dara. dañ koy négloo ñeenti at bu ñeenti at di jeexee dara feeñut ñu ne ko léegi tënjël jàppe ko faatu. bu tënjee ba noppi nag sañ na say feneen bu ko defee alalam nag moom kenn du gaaw miraas. buñ ko miraasee ba pare tem dellu si lay wax. alal ji kenn du gaaw miraas bala ñu ko miraas. dañuy xaar li ñuy wax muddatu taamir. dañ naan dañuy nekk ba mu am juróom-ñaar fukki at ak juróom. loolu ndax gars yi dañ ko xaar fu mu nekk. ci àdduna masal ba muy tukki am na 50 ans. dañuy xaar 25 ans. li nga xam ne daal moom mooy. mu suñu xaaree 25 ans nag dund waaw. mu xaaree jàpp ne gudd fan daal du sori foofu. suñu xaaree loolu te ñëwut boobaa mën nañ ko miraas suñ ko miraasee ba noppi nag. mën a jalañ ñëw jékki-jékki jalañ ñëw. day jëlal alalam. lépp la teew da koy nangu lañ lekk bor buñ ko amee la ndax dañoo juumoon. jàpp ne faatu na te faatu. bu ko baaleewut dañ koy fay. moo tax suñu yeexal loolu ñaare diirub gudd fan bi ñu xaar moom li ci ëpp bu xasee am te kenn xaw ci moom dara. yow ñëw na nga déggaat benn xabaar moom waaw mën nañ ko miraas. waaw moo tax bu fekkoon moom bi muy dem ku mu war a doon daa faatu ab cëram it dañ ko fi bàyyi. masalan bàyyam faatu ginnaaw buñ miraasee bàyyam dañ fi bàyyi cër boobu. buñ xaaree mu du taamir ñëwut ñu génne ko ci miraas moom miraasaat ko ña ca des ñoo desoon ñooñu jël loola. bu feeñee jëlale ko loolu bokk na ci li ñuy aj ci loolu nga xam ne moom mën na fay jóge ginnaawam ay doomam wala bàyyam faatu fi te kenn xaw ci moom dara bu ñuy miraas kooka wàllam day génn ñu denc ko nag ci barab. jërëjëf mbokk mi dafa laaj mu ne kaamil bi nga xam ne daal dafa manqué donte ay benn baat la wala ñaari baat ndax dana dagan tamit sax ci ki yorul njàpp mu di ko laal. waaw déedéet sëy bi la ndax benn baat ak ñaari baat moom teew tamit tawal mat moom. waaw daanaka amut solo su tax bu ñuy wax ki ab jukki ab xaaj wala yu mel noonu tax ñuy wax. waaye lu ñu naan kaamil bi benn baat ci manqué moom. du doyut ñu ne du kaamil. teew ko nekk kaamil moom. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafa yor daaray alquran xëy na ñoom suñ daara yi lay wax ñi nga xam ne borom internat yi nga xam ne léegi wala sax université bi nga xam ne léegi da ngay ñëw indil sa doom biskarim wala nga indil ko ay kees miskit mu ne daal gis na ne daf koy séddale gone yëpp yam ci donte dana gis ne dana xaw a gën a jox borom miskit mi lu xaw a ëpp mu ne ndax noonu muy def dana dagan ci sëñ daara bi di ko def di jël ki nga xam ne daal bàyyam da ko indil mu koy séddale waal ñu ci des ñu yam ci ndax loolu dagan na wala det waaw bu ko matalee dem baax su ko matalee nga xam ne daa bokk ci tëralinu daara ji lu fu waay indi dong yow koy bokk nga xam ne ni bàyyi diw di indee noonu la bàyyi diw di indee yow sa bàyyi indi tey ñu séddale bàyyi ëllëg keneen bu ëllëgi bu ñëwee ñu séddale loolu bokk na ci solom dana jàngal gone yi bokk maanaam bokk na ci liggéey bi daara di liggéey ci ak njaboot jàngal leen bokk fii ñi yaroo ci dara dëgg-dëgg kenn ñi mu ci lekk aw ñoo moom dong
te foofu loolu ko waral. ñi nga xam ne seen baay du indi dara nag moom. boobaa nag ñooñe ñoo war a xam ne comme ñeneen a ngi indi di jàpp say doom di xew. war ngaa waroon doon am yembar bu des si ginnaaw nag war ngaa góorgóorlu di yóbbu dara. ndax bu dul dara it sa doom gis ne waxtu ne mi ngi lekk ci ñamu moroomam. yooyu te ci indiloo ko dara kersa la doon ci moom. bu dee ko amul nag yàlla ko nattoo ndax yu mel noonu loolu mooy njëriñ ñoo xam ne adduna ni demee ñenn ñi ñooy am di yóbbaale ji ci des. loolu bu lu am solo loo xam ne day tax bu ëllëgee xam nga ci daara naka jekk. partagé fi lañ xamoon tuule. joxe kullu lu waaye maanaam ci adduna ci daara. waaw sëñoo ko lekk yow doom dëgg la. loolu ab yar bu am solo la boo xam ne. beru di lekk du fa am. gis nga ko ci daara yenn it dongo yu mag yi ñoo daan yelwaane. gone yi mënta yelwaan dañuy toog buñ dikkee ñu wut bool bu mag sotti ci yelwaan jëpp ñëpp bokk lekk. day foofu soriwut loolu ndax fee bàyyi ma indi fii xale bee dem wuti. waaye bu dikkee da koy bokk ak gone yu ndaw yi. gone yu ndaw yi bu màggee dañuy fay bor bi ndax ñoom dañuy yelwaane fekk seen rakk ñëw fa mënuñu yelwaane ñu bàyyi leen bu dikkee yàlla jox leen. loolu lu am solo loo xam ne li ci am solo rek mooy na maase. ndax lu fay mën a andi nag noonu lay demee. boobaa nag booy jur bi jàpp naa ne bu mu jàpp ne dañ koo tooñ waaye na jàpp ne indi ñam woo xam ne sa doom lekk na ci doomu jàmbur lekk ci lekk nekk ci aw yiw. dëgg la waaw loolu moom ku ko xamoon day tax ngeen koo ful sax. jërëjëf bokk moomu kon laaj bi leer na kii dafay laaj mu ne ndax dana ki nga xam ne dafay julli ki nga xam ne ab xelam neexut maanaam ab dof boo xam ne moom du jëfandikoo du set dal maanaam su demee wanag waag su kii lu mën a def rek bu xaaytaa wala mu saw wala lu mën a def rek moom du laab ndax kooku su ko laabee day tax julleem yàqu wala déet maanaam ki nga xam ne daa sobewu dal su laalee ki war a julli ndax dana jeexital dara ci julli ki nga xam ne moom sobewu. waaw li tax ñu jàpp ne julli gi yàqu daal moo gis ne jëm ñu sobe si taq. leer kon lii ngaan waay la wala lii ay dem àll la. taq mu taqal ko. waaw mu day dagg day yàq julli su fekkee ne waxtu wayaat na te mën ko raxas. waaye jàpp rek ne waa ji kat ba xawuta laab kon mën naa am taq na sobe. kon duñ ci sukkandiku waaw mën na ko waaye loxo bi boo xoolee loxo fi ne mën naa bañ a raxasu ak ndox mu laax. waaye fii ne jëmmi sobe mën naa bañ a ci yaram loxo bi mën naa set te fekk laabut. sobe nag atteb sobe nag du taqe waaw tey bu sa loxo taxoon sobe nga dem raxas ko saabu. set na de waaye laabut. waaye nag ñàkk a set googu mënta wàll keneen boo ci téyewoon dara du tax ñu ne waa ji fi mu téyewoon ne wala xase ko ndax léegi ab attee fi des jëmmi sobe nekkatu fi bu fekkoon nag sobe si daal di ni ñëw taq la suba faaw nga raxase ko door mën a julli. jërëjëf kii mu ne dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa faatu bàyyi kër gu yaatu goo xam ne lenn li dafa tàmbali woon di tabax daare alquran ju am solo waaye nag lenn ci ak njabootam ñoom de gisuñ ne loolu dafa ràgg dañoo xemem ngir bëgg daal ñu séddale leen kër gi ñoom ñëpp mu ne léegi ki nga xam ne mooy miraas wala ki nga xam ne mooy séddale dafay fekki daare alquran jiñ ki yoon wala day fekki njaboot gi liñ bëgg. li ñu war a njëkk a lijjanti mooy ba muy tabax daare alquran ji lu mu waxoon. ndax da koo jàppe waqfu bu dee lu waqfu kenn du ko miraas. da ko jàppee wasiya bu mu dénkaane woon nañ ko def. te am xaj ci sulusu alalam su bàyyi kenn du ko miraas. bu dul loolu nag nga xam daa mel ni ci këram la def daara joo xam ne jàppewu ko waqfu. kon bu faatoo nag alal la. yoo xam ne nii dañ ko war a miraas ku bëgg mu wéy doon daara jënd ko wéyal sa yéene bàyyi. bu ko defee ña ci des moom nga xam ne ñoom seen wàll lañ soxla. jox seen wàll dem. waaye bu leeree nag ne moom waqfu la ko dafa ni lii kat boo fi jógee kenn du ko doon. waaw moom kenn du ko doon. jërëjëf mbokk mi dafay laaj ndax dana dagan xëy na ci laaj bi laaju murid la mu ne ci taalibe bi mu jël rek ab lim ci xasida yi sëriñ bi ci ay yoo xam ne ay tasbihaat la wala ay salawaat jël ko rek maanaam def ko wér doom daal maanaam te amu ci ndigalul benn sëriñ ndax loolu dana dagan wala ndax dana dagan mu jël li ñuy wax musabbahatul asri jëlal ko boppam di ko jëfandikoo te kenn joxu ko. xam nga sëñ Abdoulaye tasawuf dañuy wax ne lu fa waaye def na tegu ci ndigal. laa moom la sëriñ bi jàngale laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fi qabuli sa'an ñu nangul la. moo tax yu mel noonu lépp loo ci def ne tegu ci ndigal. dina am nga kilifa moom sàkku ci moom mu jox la ndigal bu dee wérde moom wérde sëñ bi daa joxe wérde. joxe ci ndigal booy jëfandikoo wérde jëfandikoo wérde woo. yee nag ay ahzaab la ay ñaan la ay salawaat la. loo ca bëgg a def it mën nga koo tànn di ko def ci am solo la mooy doon loo mën a saxal te mën ko wéyal. amaa musabbahatul asr wérde la woo xam ne moom dañ ci am ndigal. boo bëggee mu doon jaamu yàlla gu àgg dëgg-dëgg. boo ko doon def nii rek ci amoo ci ndigal nag mën nga am tuyaaba nii waaye dëgg-dëgg du doon lim doon ci yow. faaw nga am koo ko jëlee
mu am sanad bu jokkaloo ci borom ba ci borom wérdu sëriñ bi noonu la demee kon xaside yëpp li ci gën dal lu ci waaye def te am kilifa na dem tàggu ci kilifa lam ko jox ndigal mu xam loolu mooy ndigalam mu fexe koo sàmm boobaa lu mu yaakaar ci àddina ak àllaxira mën na ko ci am jërëjëf dool na ci ne ndax bu fekkee ki ko jox wérdu bi tamit dafay bàyyi ko dafa faatu dafay dem yeesal ko ci keneen wala dana ko doy jox ki mu ko joxoon waaw wérdu moom bu ñu ko xasee joxe mat na yeesal nag leneen la ki mën na fe ne ba nëpp yeesul maanaam yeesal bokk na ci amaat beneen sanat man nga ne kat wérdu man jëloon naa ko ci sëñ diw mu jële ko ci diw mu jële ko ci sëriñ bi ginnaaw bi jëlaat naa ko ci sëñ diw mu jële ko sëriñ bi loolu ay dëggal barkeeru la ay teewut jëlaat nga wérdu ba nëpp jërëjëf bokk mi dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne daal dafay topp di seetaan film yi nga xam ne film yu bon yi la yi nga xam ne day wane ay góor ak jigéen yuy sëy maanaam ba di ca yëg boppam mun na ko laajoon laaj bi mel noonu ci ginnaaw mu ne kii mu ne film bu muy seetaan ndax loola muy def dañ koy tuddee njaalo wala déet waaw njaalo bët la njaalo bët sax na ci xadis yéen yàlla Muhammad alayhi salaam nee na bët dana njaaloo dafa xool lu mu war a xool te it dana jur njaalo bu mag bi ndax yow ñaawte fi koy xool bu yàggee dana la tax a jëfaloo ñaawtee foofu te ay bàkkaar yu rëy la yoo xam ne ci bàkkaar yi mag yi la bokk bii di ko war a moytu lépp lu jur bàkkaar wala mu di ko sabab wala muy tax sa ngam woyof mën naa moytu te yooyu ci la bokk bët bu yàggee xool lu xaraam rek yëpp woyof fi moom jërëjëf mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa jiite mbooloo ci jullik timis léegi nag bi mu demee ba ci ñaareelu rakka bi mu jóg au lieu que mu toog mu jóg taxaw waaw maanaa jataayu taaye ju njëkk ji dal dafa jóg ba taqalikook suuf si ñu sabal ko mu delluwaat nee na bi mu noppee dafa sujjóot ba'da salaam mu ne ndax léegi julli gi dana wér ci loolu mu def wala déet waaw bu fekkee ne xam na ne qabla salaam a ko waroon de mu fàtte ko ba sëlmal day soppali ku nekk ba'da salaam waa nit ki kon taaya ji digg bi la fàtte waaw bu fekkee dem na ba jóg taxaw ba tiwoom ak ay loxoom tàqaliko suuf même bu ko fàttalikoo du ñëwaat day wéy te sujjóot qabla salaam qabla salaam nag boo ko fàttee ba sëlmal da nga koy sopp ba'da salaam bu dee ci saasa boo ko fàttee ba sëlmal ba génn jàkka ja dox lu yàgg dool ko fàttaliku dañuy xool li nga waroon a li taxoon nga war a sujjóot lu mu doon bu matee ñetti sunna julli gi yàqu na su matul ñetti sunna jégal nañ la ko kon moom fekkee ne soppi na ko ba'da salaam baax na loolu lañ ko sant xam ne daa waroon sujjóot njëkk muy sëlmal mu fàtte ko ba sëlmal te daal di sujjóot ci saas rek dafa dellu ci jataay ba noppi daal di dafa tàqale ko ba noppi dellu ci jataay ba daal di sujjóot ba'da salaam waaw bu dee loolu noonu la war def ndax loolu mu def doole la moom warutoon dellu de kon bu delloo nag toog taayee jógaat yokk na ci julli gi lu ci bokkut dëgg la daan sujjóot ba'da salaam sëriñ bi bokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafa tukki wàññi julli muy jiite ki nga xam ne dafa sax nekkul ci tukki waaw loolu di dagan na waaye nag dañ koy sib ci masab bi ñu wax ne musaafir buy jiite ab muqiim dañ koy sib ndax yéene yu wuute yi kii day yéene wàññi kii yéene matal waaye nag moo tane musaafir roy ci muqiim moom lañ gën a sib moom ndax boobaa musaafir bi day bàyyi sunna liy sunnaam moom mooy moom wàññi julli gën ci moom matal ndax mooy sunnaam te bu royee ci muqiim du sañ a wàññi waaw daa war a matal suñ ta xaar bañ ak boobaa nag la tane foofa musaafir bi jiite ndax boobaa kenn ku ne ci ñoom day nekk ala sunnatihi kii bu julee ñaar ak sëlmal ñi nekkut ay musaafiroon nekk ñu dëkk ci dëkk bi ñoom jóg ak kenn ku ne àggaleel sa bopp waa ñëpp kii ñi julli nañ sunnaam ki julli nañ sunnaam buñ demee ci jàkka joo xam ne maanaam ñoom musaafir yi dañ faa jaar sañ nañoo ber seenug julli kenn jiite leen wala li gën mooy ci gën mooy ñu waa nañ génn jàkka ja ndax ci mazhab Malik dañuy wax ne jàkka joo imam ratib bu ilimaan di xasee ñëw ba julli mbooloo dañuy tere ko fa julliwaat donte julli nañ ba dem waaw donte nag bu dee ay gan moom ndax mbir mi li tax ñu di ko wax dëgg-dëgg loolu buñ ko nangu woon ci jàkk yi dëkk jàkk ji mën na am ñaari ilimaan su waaye ñuy xaar bu ñu julli ba dem ñu ñëwaat julli bu imam xasee julli nekk ba noppi bu fi kenn julleetu julli mbooloo kon ku ñëw na nga julli yow kenn su ngeen bëgg julli mbooloo na ngeen génn ba ci biti ba mu des jàkk yi nga xam nag amul imam ratib comme jàkk yi ne ci jaay yenn yi ak yi ne ci kaw yoon nga xam ne mbooloo mu ñëw rek ñu àndandoo julli dem ñooñu moom waxtu mën nañ fa julli mbooloo ndax lañ cee ragal fee néewul foofu bu dee jàkk ju ne ci barab ay nit ne fa bu ilimaan xasee julli xaw nag bu dee gan ñoo xam ne dañ faa jaar jàll ñoom mën nañu ko nangu loolu ndax ñoom lañ cee ragal néewut ci ñoom
waaye bu dee foo xam ne boo ko defee mu indi fitna it benn ngeen julli kenn wala ngeen génn jàkka ji julli mbooloo. jërëjëf xam naa laaj bi mooy suñu laaj bu mujj mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci doom muy tere baayam su ko gisee muy jëf-jëf joo xam ne jëf ju baaxut la di ko tere ba béral tere gi wala yooyu. waaw xam nga ñaari yëf la al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar dañ koo santaane. waajib la maan lu war la ci kenn ku ne kem na nga ko mane. waaye nag day bokk ci sarti tere. bu mu jur lu yées. bu àggee ci di gëdd baayam wala mu di ko kii nag loolu da mbokk la. te loolu ci kabaayir la bokk. su waa moom na fexe ba gis moromam baayam mu wax ak moom ne ko bàyyi kat day def nangam bëgg nga wax ak moom. bu defee morom baayam jaar feneen waaye ñoo ne yedd ko wax ak moom loolu moo gën. na fexe daal ba mu dañ waaye nag bu ko mënee jaar feneen moo gën. ndax bu ko waxee ci anam goo xam ne day dong bokk loolu it day moytu ab safaan daf safaan bu ko yees. loolu jar na bàyyi xel. kon ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi. ok jërëjëf sëñ Abdou xanaa di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon yónnee seen laaj ñaan yàlla dafa ñu ak dégg ku topp. di rafetlu jotaay yi ndax lu am solo la ñu koy faral di waxee ab julit daa war a bàyyi xel diineem. yàlla bëggut ko koy làmbatu. dee su ko jaamu ci nii laa ko yégee wala nii laa ko mane wala nii laa ko gisee. waaye fastaqim kama umirta. loolu lañ joxoon ndigal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. kon nag yu mel nii dana tax dimbalante la. loo xamul laaj ko ñu jàppalante ci. ba li ñuy defal yàlla mën a jag ñu mën ci yaakaar ngërëmul yàlla ak njëggalam ak yërmande bu ëllëgee yàlla na ko yàlla boo leen defal. jërëjëf sëriñ bi waa lu am solo nga wax maanaam amul lenn lu nit ki di jëfandikoo ci àddina te lislaam rotalu ca lam ca atte kon jullit bi war na lu mu xamul rek lu muy def ak lu mu mën a doon rek mu fexe ba xam la ko ci diineem sant ngir mu mën cee jariñu te du ci am bàkkaar kon yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën la defal wér ak kattan di sant